Adi yow daal jërëjëf yow avoué nga ni yow yaa doon wax ak MC Niass ba mu record la kon li ñuy wax ci audio yi yëpp yow yaa ko wax yow avoué nga loolu mais nga ne da nga doon piéger MC piéger nga solo bon de Adi nag bis ni ki tey summi naa la chapeau yow nommé naa la xalif général kulli duy lii wax ci fen baaxul gis nga fen soo fenee benn fen di nga fen fukki fen pour couvrir première fen ba nga fen moo tax dëgg neex Adi 16 personnes yi nga tudd ak MC Niass dala proposé mariage ak Ousmane Sonko Adi yow li nga fi wax yëpp ba Adi nga tudd sax man gëmuma ci dara yow daal yaa fen bu dugal sa bopp ci kàmb di jéem a fen ñoo ci génnee fu nekk nga jéem faa langaaw 16 personnes yooyu nag ñu nekk ay nit ñoo nga xamante ni ñun ñëpp xam nañ ci Sénégal du dara lu dul taalu réew mooy yow Adi suñuy wax seytaane kenn mënu laa romb yow yaay seytaane di naafiq MC Niass nag xaalis boobu nga doon wax sëñ Bara ñun wax nañu lépp ci audio yi de nee na yow yaa ko ne ndax xaalis bi duma la ko jàllal sa compte mu MC di nandi de su la ne woon déedéet nga xam ni am na leneen bu mu nar muy le fait que nga avoué ni audio yi yow yaa ci nekk yaa doon wax ak MC Niass ba mu record rek ñun doy nañu xam nga lu tax Mamour Diallo dafay génn ñu dégg ñu leen doon wax yéen ñaar ñëpp mooy daf ñoo gën a firndeel ni lii déglu la ko waaw kay da ngeen bëggoon daaneel Ousmane Sonko mais moo leen ëpp boobu te Mamour Diallo tamit yow yaa toog ci Californie nga ne yow yaa ko enregistré kon daal yow Adi bii lépp yow ay magum jëmm nag ñoo la jiital nga gën leen a dox ëpp leen xel ku gis sa aussi yi xam ni dem nga ba ñëw ñi la doon jàppale ci fen bi ku ci mel ni Aline Sow ak maître El Hadj Diouf fu mu toll nii ñu ngi jéem a xool ñu ci génnee ña ngay waatal seen bopp maître yow sax man doo wax lu ma gëm wante xam naa nag Adi day fen mais gis nga xam nga problème bi lan la yow laaloo ñu bëgg laa takkal loolooy problème bi xëy na soo mosoon carrément du nekk problème wante gis ngeen jiiñ nit nu mu mettee waaw kay audio yi nag na génn ñu déglu ko lii lañu soxla amul ay kilifa ci nekk amul nangam sàngam comme que affaire bi yàqalaate la rek na lépp yàqu affaire yi tas ñu xam bon yeeg baax yi fu mu féete xam dégere fenu Adji Sarr fu mu toll ku nekk yore sa kopp jéem a xool fooy naani jee fonde lii laa wax Aliou Sow bëba gi ngay bax